Tanim TV Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar moo xam société politique économie ba ci biti réew lépp Tanim TV dina leen ko jagleel wàllum diine it dina am ay émission yu am solo daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yi ginnaaw sant yàlla ak julli ci yonentam bu tedd bi ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar di leen baalu àq tey baal àq ñëpp di ñaan yàlla di defal jàmm fu mën a nekk dellu si nañ seen jataay bi ñuy wax taxaw seetlu ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV Seydina moo nekk ci xarale gi ñoo ngi nuyu Baye Modou Dieng Touba 28 minam dekk mbokk yi ay jërëjëf Bassirou Diomaye Diakhar Faye xaritu Ousmane Sonko alxuraan de waxoon na ne allazina yastami'una al-qawla fa yattabi'una ahsanahu nee na bu ngeen déggee wax na ngeen seet la ci gën a rafet ngeen jël ko ñi nga xam ne nag danoo ñaaw wax ju ñaaw rek la ñuy gëstu ñoom lu ñaawut sax dañ koy jéem a ñaawal ñun bàyyi leen nu ñu xàppi ñun moom sëñ bi loolu xale yoo bàyyi ñu xàppi waaye sëñ bi kenn doo am Basir waaye di nekk ci Nasir waaye ñun Basir la ñuy nekk ñun moom dañuy bëggal suñu xol moom jamono joo xamante ni gisatuñ police yi ñu taxaw leen ci naaj bi 24 heures ak lëndëm bi ak tooyaay bi gisatuñ leen ñuy dàq gisatuñ leen ñuy gàddu xeer xale yi di gàddu xeer la illa ñu naa leen dóor leen maire bi préfet naa pomper leen même la presse su kii waaye sëñ bi lii boo demee camp fële nu mu tuddati ca campement fële nu mu tuddati kaso ba gisatoo xale yi di rang maire yi di jooy ñenn ñiy dox naaju tàng di yóbbu ay añ ñii di yóbbu reer ñii di jooy ñii di dem ci sëriñ si ñii di dem ci ndeysaan ci soo tëtëtëtët waaye sëñ bi réew mi xàppe de waaw Macky Sall de moom loolu nga ci wax Diomaye maanaam caisse de fonds bi moom xamoon nañ ne dina ko yóbbu mag lim yóbbu ci alal moom kenn mënu koo xam te pourtant moom de lii waroon na koo rus waroon na koo jomblu ndax ñoom bi ñu fi toogee ñoom danoo waxoon ne nu mu tuddati ne Ablaye Wade même cadre yi même muqet ya nekkoon fleur ya nekkoon fee istati sax da nee naan Ablaye Wade da koo jël ca pale yóbbu yàq deru Ablaye Wade yàq gu méttee métti ndekete yow ñoom seen jikko lañ doon waxee seen jikko liñ doon te doon ko loolu lañ doon waxee ñoom jàpp naa ne moom sëñ bi bu fekkee ne amunu benn yërmande ñu ci bari xoolal Lat Diop mi nee nañ sëñ bi ndaw si Abdourahmane nee na même ndaw si ko remplacé amul lu mu kii ñuy wax mën naa génn naa APR xam nga léegi génn APR day wane ne dangaa révolutionnaire wala dangaa nekk nit ku xaw a jub ak yooyu ñoom génn gi moo leen arrangé xam nga bu ñuy dàq ay bëy wala ay till xam nga gi feddu géewu day defe ne moom moo gën a mucc te fekk ne gënta mucc moom daa gën a feeñal boppam sax maanaam xam nga loo tax ñu wax ne bëy yu fedd géewu moom du mucc bëy woowu nag day jàpp ne moo gën a yeewu bëy yi ndax day jàpp ne fi mu aw mais Lat delluwaatal APR rek nga toog APR moom yéen ak kii yéen ñëpp mën ngeen faa dem toog nu mu tuddate Aliou Sall Allahu akbar discours bi laa ñëwaat dégâts yi discours bi bugaan moom wax dëgg yàlla moom dinaa ko tudd waaye tudd su suufe laa ko tudd comme ni mu toll ne dayoom toll daal ak ni mu tolle boppam ak ni ko waa Sénégal tolleli noonu laa koy tudde bu ma ñëwee ci moom dinaa ko tudd waaye Ousmane Sonko président bu Gorée nii ak premier ministre bu Gorée nii moom ñaari mësuñu ko am maanaam ñoo xamante ni maanaam ñoom xam nga liñ leen mën a neexe maanaam ni ñaari couple neexe couple maanaam jëkkër jabar sëy yu neex yooyu ngay gis nga xam ne yow mi ci sa yoon nekkul sa da ngay bëgg maanaam loolu la nit ñi am tey président boo xamante ni ak premier ministre boo xam couple bu neexe noonu jéggi na dayo wala ko xam mu ne ko sama siis bi na ko xool dama ko yéene mu nekk fii président bi nekk daal ni koo xamante ni 10 ans yaa nga xool pour teg ko ci fauteuil bi kooku sëñ bi bu nekkee sa ministre sa premier ministre doo sant kooku sëñ bi xoolal ni mu ko nee na fii la ñuy def conseil des ministres mais su noppee fële la ñuy toog di waxtaane suñu yëfi kii di xàppi loolu xale yoo xàppi ay jox nañ gone yi réew mi de gone sëñ bi gone day xalaat day nelawam bariwut sawar na dara tam di yëngu muy sport wala ko guddi muy naafila ay rakk di jàng alxuraan
la illa tata jaafa junoo ñooñu dañuy naafi la guddi de sëñ bi gaa yi ne ku nu palay di teg ay biteel di kii ak di jëllu ay rendez-vous de ñoom dañuy toog di jàng alxuraan di julli sëñ bi Ousmane Sonko nag sëñ bi yàlla may na ko de nan xalaate xel te bàyyi xol fële nan xalaate xel xool Ousmane Sonko jaar-jaaram yu gàtt yi 2014 la dugg ci politique lan sos parti bi mu nekk ci mu dem 2016 Macky Sall raje ne ko yow fii nga daan jële dépasse booy dundale sa ndey booy dundale sa baay ak sa ñaari ak say soxna ak di ci faj ay soxla di ci jàppale ay jàmbur loolu dagg naa ko bis ni ko tey dagg naa ko 2016 bi Ousmane Sonko mën ngaa dem nga taxani de wala nga rootaani wala nga dem gàddu mbalka sax di sàmmaani Ousmane ne leen loolu de amul solo nde buñ jëloon jant bi ak weer wi teg ko ci sama loxol càmmañ bii ndijoor du tax ma soppi sama position ndax li may def jaamu yàlla la yéen Sénégalais yi loolu amul problème bàyyi leen garaawut bàyyi leen yàlla miy dundal picc yi man mii di nit bokk ci wala xadd karam yàlla dina ma dundal noppi leen rek yéen kay amul problème nan continuer xeex bi rek ñu continuer xeex bi continuer mu dem ne suuti yàlla def ko député mooy fayee ko Macky Sall mi ko noonu duma la fayeete fee dagg soldam fële magi ñëw yokkalaat ko soldam fii ci député gi di ko fayaat 1 million nangam 800 wala 800 nangam mille bu jox ko oto jox ko gasoil jox ko nu mu tuddati jox ko passeport diplomate te yàlla mooy garab ñu jógee te ñu demati élection Ousmane Sonko nekk 3e position Macky Sall ndax Idriss Seck na ko Idi ñëwal fii après su ma toogee su ma noppee ma jox la nguur gi nga continuer nga dem dinaa waaw léegi mburu ak soow mburu soow boo xamante ni mburu mi soow mi dafa forox mburu mi wow nga naa mburu mi nanga soow mu forox boo ko defee mburu ak soow yi tamit ak mburu mi fekk dafa mburu mi nga xamante ni toile yi lañ ko teg am mburu yooyu nga xam ne tooyaay bi fën kii xam nga loolu boo ko booleeg soow noo koy doyee daa am benn njariñ dina rafet nii image bi boo ko xoolee nii waaye bis boo ubbee bu bëgg a naan ci ngay xam ne mburoog soow mi baaxul daanaka rek Ousmane Sonko nekk loolu sëñ bi ndeysaan Ousmane Sonko yëg ngeen ne Sénégal yi yëg ngeen ne ku fi falu nii maanaam ñi fi falu Ousmane Sonko fal na ñëpp Ousmane Sonko moo fal maire yi moo fal député yi waxuma yëpp général wu ma de fal président fal ay ministre nekk gouvernement defar ab gouvernement am daal di fal ay ministre am ñan ñoo ci des fal na sax nu mu tuddate ay directeur fii directeur la ilaha illallah Ousmane Sonko mi sëñ bi kii maan la de Yérim Seck mi doon wax ne ndax may mënoon dur fa ndax yëg nga ne Ousmane Sonko juboo nan yow mi am information ndax xam nga ne juboo nan may mun na ko dee seen diggantam neexatul moo ko non waxuma loolu ndax juboo nan na ko man du ma ko waaye nag juboo yaakaar na dootu nu juboo de may mun a nga ne ñii dootu nu juboo la ilaha illallah ay waaji ay léegi maa bëggoon te yàlla nga ne dootu nu juboo juwaay na leen démb fii la añee fii la nekk bi muy dem sama doom la yóbbaale tàgguma sax dana war kër ga la ko yendu yóbbu mu yendu xam nga waa APR yi nag ñoom sëñ bi dëgg seen xel yi xam ñàkk nguur nag dafa metti ñoom ni doon nguuroo mooy ñi gën a xam nguur goo xam ne ku nekk da ngay sàcc ku nekk da ngay rawale fu nekk dañuy jàppalante ci biir sàcc gi sax dégg nga kii nu mu tuddati Farba Ngom Farba nee na la ma doon jox Thierno Alassane ba mu jël daal di wax kii nu mu tuddati daal di wax Mimi Touré ba ma koy jox loolu est-ce que njub la Moustapha Cissé Lo ni fi ñu toll bu ngeen demee seen kër yi bu ngeen ko dajjee li ngeen fay fekk ci xaalis da ngeen leen di rey ñoom dañ doon sàcc ni yoo xamante ni seen nguur gi ni ko doon sàcc Macky Sall dafa meloon ni amatul xel xam nga xalaatatul daal tey dëgg loolu moo ko kii moo ko jàpp ndax parce que xam nga ku mën a toog sarak nga toog 12 ans yoo xam ne gisoo ko benn yoon lu dul ñetti yoon yenn yi sax dalay kar mel ni xaj yooyu nga xam ne ni kar benn seen kii sa tëtët Macky Sall sëñ bi Macky Sall moo tax Macky Sall lu mu def nit ci lu metti wala lu ñaaw boobu nga muñe ko lu Aliou Sall ki mu bokkal ndey ak baay dem ba lii
te dara max kii ni mu waxee nee na moom goro yi rek a ko def gis nga nu mu tuddati mbañik mii nee na woon ñu ngi sant Marème Faye Sall ndax ku nekk fii ministre am na moo tax mu nekk ministre doy na waar. Ousmane guddal fan yow gor nga goreel nga gor nga ma ne ko gor nga garmi nga goreel nga gor yi goreloo nga jaam yi goreel nga jaam yi goreloo nga gor yi. la ilaha illallah. Sénégal du gaaw amati ñoom de Mohamed Sonko ak sooy bu Sonko seen bàyyi am na histoire de yéen seen bàyyi am na histoire boo xamante ni ñi ko fi seen bàyyi am du bari histoire politique. la ilaha illallah. seen bàyyi am na histoire de seen bàyyi góor la. yéen sañatu leen a daw yéen sañatu leen a daw sañu leen arrière yéen kay avancer rek yéen kay oto sax bu ngeen koy dawal du ngeen arrière ñemewu leen ko sax seen bàyyi mës ta arrière mës ta gi. waaye léegi ñu ñëw Bougane dafa wax fen moo ko gën sàcc moo ko gënal fen Bougane waxu noonu woon ne fii xaw ma ci Sénégal siriste docteur siriste yi yaakaar naa ñaara fi am nit ñi gën naa man docteur siriste la kii naa siriste ba daanaka xaw na fee mat we Bougane waxu fi woon loolu Bougane ko fi waxoon Bougane kii nu mu tudd kii nee na ko gise naa ak Macky Sall kii yóbbu na ko ca Macky Sall Ablaye Mbaye Pekh weddiwu ko Bougane daal lenn laa xam ne moom am na ci bés boo xam kenn fekk ko ci Sénégal kenn mooy boo nee Bougane moom amul beneen Bougane bu nuy wax moom ñëpp moom vraiment Bougane bi moom seen TV la ñëpp di dem loolu moom yaa ko fi am moom kenn amu ko kenn amu ko bu ne Bougane kenn amul kuy taxaw man de du ma benn xel sama xel du dem ci kenn yow rek lay dem bu ne Bougane moom yow la boobu bés moom yaa ko téye moom beneen bi ko ñaare bu ne gëm sa bopp boobu sama xel ci yow rek lay dem Bougane nag li ko lor dafa xeexul ak conscience maanaam nit àdduna ay étape la da ngay xeex ak sa bakkan ba noppi boo notee sa bakkan ba noppi nag soog a not nii Bougane ni mu doon defee conférence kii sax amul benn diplomatie wallahi comédien yee ko tane saa njóogu ñoom ñi ak Kouthia bu ñuy def comédien ni ñuy defee comédien bi ni muy amee diplomatie mais amul benn diplomatie wax ja amu ko toogaay bi amu ko arjew ma xawma ma waxam ji tegu ko ci benn diplomatie dëgg-dëgg da ngay rus sax ki mu la ne réew mi am na lu mu fi incarné ci koo xamante ni yow yaa ngi ne xawma junni nangam milliard seere nga ko nga dem ba sëñ bi ñi seere ñi nga xam ne bu ñu xëyee dañuy wuti lu ndékk ñoo la gën a diñ ci personnalité ci wàllu communication ci wàllu kii Bougane jàpp ne war oto bu rafet daw topp nii bu songo ñëwee xam nga li ko lor te mu teg ko boppam mooy yàlla lim la may xam nga li Ousmane Sonko bu bëggoon a nekk gëm boppam bëggoon a tudd Bougane du ko man xoolal tey fi mu maa ngi defaree xoolal tey léegi xoolal Bougane xam nga cité góor gi la nekk nee na moom R+4 la fa am Ousmane Sonko R+1 xam nga loolu lu yemunu mais tey boo ne woon cité kër góor gi ñëpp Ousmane Sonko la li seen xel di dem boo ne cité kër góor gi boo ne mu sell mi ñëpp ko la ni dem boo ne ki gën a ay ci politique ki nga xam ne mooy première personnalité politicien Sénégal ñuy wax mu sol yu mbubbu kii xam nga li doon tax dëgg ñu xam ne booy jantal nga soloon mu mun desee Ousmane Sonko ñu xam ne kii révolutionnaire la ñu xam ne yow Ousmane Sonko nga bëgg a gën jaar ci mais Cheikh Anta dëgg la mais Cheikh Anta li Ousmane Sonko nga am ci histoire du ko am Cheikh Anta booba dëgg Cheikh Anta xam nga ñoom ñi am nañu tardé ñoo xamante ni léegi li ñuy référence bi ñuy jël mooy ñi nekk ci biir bàmmeel nga xam ne ñooñu kenn xeexul boo waxee ñu ne nangam mais nit boo bëggee am référence dëgg jëlal ki nekk ci sa kanam di dund kooku boo ci jëlee référence bu juumee yow da ngay mën a wëlbati mais koo xam ne dafa nekk ci biir nga xam ne moom mënatoo yow léegi lan ngay jël ci moom léegi yow doo ne amoon na sikk yi doo ne nangam yow toujours da nga naa lii moo ko fi waxoon lu rafet la lii moo ko fi defoon lu rafet la mais kii nga xam ne day dund di juum di kii ko ngay jël référence bu juumee yow nga jàdd loolu mooy wane ne yow yaa ngi am référé bu ci référence bu baax mooy kii nga ne man sama référence damaa gis ay qualité yu bari yu mu baale doo ne lépp de ndax nit mënul baale lépp léegi nag moom su juumee nga daal di kii wala boog nga référencé wu ci koo xamante ni mu amul benn njuumte ni Ousmane Sonko wax ne sama référence mooy yonante bi moom ñëpp a xam ne amul njuumte
nga référence mais référence ci benn nit boo xamante li mu def ne ci njuumte yu bari def yéen moom fi mu toll ñaanal ko njéggal nga war a def waaye di référencé wu ci moom te bu la yàlla feewoon tey ba démb bi ngay ñëw nga sol tiset Ousmane Sonko jiital lee danaa kii nag vraiment mi ngi ci tànk Ousmane Sonko kii moom mooy référence Ousmane Sonko def na tuuti ay erreurs yi def na ko juum na fii kon yooyu dama koy moytu jël lu baaxam def ci man li mu juum ma waxi ko mais jël koo xamante nii Bougane kañ la mën a référence yow Bougane amul escalier politique sax bay référence yow tëb rek daa dem Cheikh Anta yow da ngaa war a jaar ci ñu ndawaan yi ay Macky Sall ñoom ak ay Idriss Seck nu mu tuddatee ay Talla Sylla ak ñooñu ba agsi bi nga agsi mais xëy rek naa Cheikh Anta waa per dégg naa dañuy def conférence de presse ñoom nag sëñ bi fulla nag war nañ ko jéem a jënd tuuti nag de war nañ ko jéem a jënd de war nañ jéem a jënd fulla xam nga ñoom ñi ciy wax sax néew mooy ñi nekk député yi nga xam ne dañuy wane ne ñoom ñoo téye kii bu ko defee ñi nekk seen ginnaaw di leen ay ñoom gars yi nekk ci seen ginnaaw ministères yi sàcc xaalis di leen wax naa leen téye leen ko éloquence leen xam nga ñoom ñoo mën a am droit pour réponse ndax ñoom am nan lu leen kiiraay bu nu am ay député leen ñoo am majorité am nan kàddu te seen kàddu ci ñoom seen personnalité bépp ci kàddu lay am amul benn personnalité amul jëlal ko mel ne Abdou Mbow ban personnalité ngay fekk ci Abdou Mbow ban personnalité ngay fekk ci Abdou Mbow moom du dara Cerno boogum nee na day def kii Cerno moom dafa yëgul xamul Sénégal wallahi xamul Sénégal Cerno moom dafa amoon na lu ko nit bañ xam ne am na tuuti personnalité am na carrière ndax politique amul carrière boobu kii carrière seere boppam ngir intérêt boppam am na ko mais carrière defal dara Sénégal lan la des boppam def fa dara nekkoon na ci Idriss Seck ñu jël visage boobu di ko xoole waaw waaye buñ ko nattalee moo kii mi nu mu tuddati Déthié Fall nga xam ne Cerno bokkum du kii amul kii ba noppi amul base politique loolu Cerno faaw nga wuti ko mënoo sonal nit ñi ci ay plateau wala ay conférence de presse amoo ko loolu du politique loolu journaliste yi sax am nañ ko ñoo la ko ëppale audience boobu ñoo la ko ëppale foofu Cheikh Yérim la ko ëppale ma jàmbale la ko ëppale mais loolu du politique yow da ngay politique da ngay wuti nit ñi ngay wuti waaw xanaa ñi aj lu ngooñ sax dina wut lu ay nit pour ñu mën a aj seen ngooñ mais yow jéem a wut loo aja ngooñ sax sëñ bi ngi taxaw fii di ñaan yàlla may nu wérug yaram wérug diine yaatal suñu wërsëg may nu mujj gu rafet salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar moo xam société politique économie ba ci biti réew lépp Tanim TV dina leen ko jagleel wàllum diine it dina am ay émission yu am solo daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor